de waaye kooku xamatuma ko noo fa daa fanaan ba tey yàlla dogal na sëg yii àgg na ku ne xam kon daa nga fanaan si armeel ya fanaan nañ fi ñetti yoon ba mu demee ba liggéey bi àgg mu def ko fukki birig ak nangam seene ko suy ko ba mu mel ni tey mel na ni waxuma la Thiès waaye luy Sénégal sëgi ci yàq na ci gën a wér loo fa mat a ne néegu gardien sax def na ko bi def na néegu kii rob ci biir bi kii tey taxaw rob yi sax di Souleymane Cheikh Souleymane waral na ko mu néeg te da day seet dëj ñu ba ëtt loolee soxna Sebata moo ko liggéey am na ndam de gars yi daal woote mu del woo leen am naa ndam cey ban demee àndalan toppuñu ko si biir kenn topp ko fii mel ko yóbboo moom ci xabru ba ma ñu ngi lay déglu ban demee moom ci xabru lañ ne mu ne fa ba yàgg ndeke booba ba mu liggéey ci Ndakaaru am magasin la xam naa ni fa la ko loola dalee saytaan yi la waaw yàlla dogal mu doon ndawal waaw xam nga saytaan yi daa man lu ne waaw ndawal ga ba mu ko bëggee jàllale waaw ndawal googee moo takk ci put waaw mënta dem mënta ñëw waaw ñetti fan la waa ji ndawal baa ngi ci put waaw lekkul noonu waaw bu fanaanan maar dem si waaw soxna Sebata ni sama baay amaan na ndam sama baay defal may na ma ndam de waaw ba nu demee morso ba daa keñ foofu kenn mu fa nooy waaw soxna Sebata di def na lii kooku ci la xamali ko ba mu ñëwee ci kër gi daa yendoo nelaw bu ñu waxee lekk daa nelaw ba keroog daa yendoo nelaw laa wax ci la jóge wér bu ko dee waa Ngujaan ñëpp bat nañ ñëw fii di si at di séeréer booba lañ jëbb aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ni sante yàlla bi ni si sang-sang yi seydina muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalifatul xam tarixatil muridin yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall xalif général de Baye Fall yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér noonu tamit nañuy ñaanalee soxna Saybata Aydara bintu muhammad rasulillahi al mahdi abdullahi al yaqin yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér ñu ngi nekk si wàccaay màggal gi si studio Yakhine TV en face xabru si Abdoulaye Al Yakhine ñu ngi dalal Sine Thiam Makama sax lañ koy wax nekk góor yàlla boo xam ne macha allah si kër gi ñëpp ràññee ko si liggéeyal borom barab bi muy Mouhamed Rasulullah Abdoulaye Yakhine waaye tamit soxna Saybata diggante moom xam naa dinañ si yaatal ginnaaw buñ ko nuyoo Sine Thiam ñu ngi lay siyaar. Yakhine ñoo lay fay baax a baax ginnaaw bu nuyoo sëñ Mountakha te ci Cheikh Amdi Khady Fall xalifa général de Baye Fall te ci soxna Saybata xalifa général de bu si Abdoulaye Yakhine ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp rek ñu mbokk jullit yëpp maa ngi jëf si na yàlla ci yàlla defal ndam rek yàlla defal ndam kon ñu bàyyi ba ci kanam rek waaw ñu doog a xuus ci jëlaat yi waaw macha allah Sine Thiam di rafetlu kàddu nuyoo yi dina ñaanal suñu borom yàggal la fi tamu ànd ak wér ak mboolem jullit ñu bëggoon a xam lan moo la boole kër seen Abdoulaye Yakhine fii si Thiès. si Yakhine ñu ngi boole si Abdoulaye Yakhine booleeg Serigne Touba la. yàlla dogal bi ñu liggéeyee Serigne Touba daa am fukki at ak ñett ba jóge ko amaa ni mi ngi war a daje 1998 lan maam Cheikh Fall feeñu guddi àjjuma ginnaaw bu nu demee daayira ba ñëw booba nu toll ci dem ci daayira yàlla dénkul na ay daayira nuy ànd ak ñoom noo xamante nooñu féete mag seen i kilifa jox ñu leen ñoom tout temps yooyu formé daayira yooyu yàlla dogal ba demee nag ba yàlla dogal nu jóge daayira guddi àjjuma googee xam naa ne 98 jàpp 99 lay war a doon maam Cheikh Fall moo nu feeñoo yëgal ni Cheikh Abdoulaye Yakhine moo doon si fañ aajo lii daal mooy li ñu booleeg soxna Saybata ba ñu gisee soxna Saybata nag ca jamono yooyu ginnaaw loolee xew buñ gént googee lañ mu gis soxna Saybata lañ dem ñu boole soxna Saybata ba ñu ko gisee lañ yëgal ni sama baay lañ la boole maam Cheikh Fall mooy lépp Cheikh Abdoulaye Yakhine comme moom la boolee nag kon liggéey bi ci man mii la daal man maay sama baay ci man Saybata Yakhine lii daal moo na boole ci liggéey Cheikh Abdoulaye Yakhine bi soxna Saybata di suñ bunt ca jamono yooyu day 1998 jàpp 99
waaw nii daal la ginnaaw bi la maam Cheikh Fall feeñoo si déggin Touba nga nekkoon nga jóge Touba ñëw Thiès waaye fan mooy sa dëkk cosaan ba nga ñëw Thiès ñu bisi waaw man naa ni fa yàqit fu ma liggéeyee sëñ Jurén Mbay kër Njega Mbay man naa ni Pire la rek waaw diggante que Pire daanaka fa dul 2 kilomètres ña fa nekk ñëpp moo xamaa ni wetu mooy ñëpp xam ne ma xam leen dëkk boobee muy Pire gu rëy googee di kër Njega Mbay moom daanaka mooy kër Njega Mbay rek walaa gën a jamono ba jamono ñu wax ak yow foofee kër gu mag ma nga fa foofee la sama cosaan te itam soxna si bi ma seexal itam foofee la ma yóbbu ginnaaw bu mu toogee xalifa nag 2003 la ma woo ni ma yow kat yaa ngi Mor Diagne mii sëñ Mor Diagne mii di sama doom ak yow mii ak keneen ku mel ni yow maa toog xalifa dawaa bëgg nu àndal liggéey ma dolli leen waaw lii ma dolli leen jooyu nag moo ma diwaat Thiès ni ma bi yoon nag kon ndegam seexal naa la nag da ngay dem di ñëw rek mooy sama dem ak ñëw bi may ñëw ci def moom la dem man waa Pire laa ak kër goo xam ne ko Pire gu rëy Pire taax kër moom kër Njega Mbay dëkk kër Sëñ Ablaye Yaqin boobee bay sëñ Jurén Mbay nekkale Sëñ Ablaye Yaqin mu def ak kéemaan bu ne foofee laa gën a jamono ba dee daara jàng waaw lii la si Yaqin macha allah si leeral ginnaaw bi nga jógee sa dëkk ñëw ànd ak soxna Saybata si liggéey bi loo jàngat si jëmm jooju di soxna Saybata loo xam ne àndee ngeen ko mu wan la loo xam ne yéen na la lool xanaa kéemaan rek ndax soxna Saybata liggéey na ay armeer armeer yii bi nga xamante ni maam yàlla dogal na ko xalifa man maa daa yor gaasi la daa yor di du ci dugg ndax booba yàlla daa dogal melakaan boo xamante nii yéeme na ndax bëy yi dem na ba ab kalbu bu bi borom du ma ko tudd borom a nga fee ci buntu ba féete ne buntu sëñ bi armeer yi fii di féete ne daa mën kalbu boobu nag daa dugg sëñ yi def lu doy waar maanaam di sulli yu kenn xamul ci biir xabadu bi jibar yi takk ay téere ci garab yi ak a suul ci armeel yi ay téere ñaari brique lañ ko fondement ci la yem mu nekk ñetti bunt penk ak sow penk ak siin ak fii ci wetu gànjul gi yàlla dogal ñetti bunt yi fu ne la nit di jóge ñii taal cigarette di jaar ci sëg yi ñii mandi yàlla baal di jaar ci sëg yi jigéen ñi def ko yoonu marché saay sa dafa dugg guddi bi soxna Saybata ñëwee nun ñi noo ko taxawu mu taxaw leen ci yàlla xam na ne daanañ ko yëkkati sax nu koy daaneel man ak sëñ Mor Ba nii tey ak ku ñu wax Cheikh Xaadim si Cheikh am si la bokk noonu ñee dandaa demee ne ba mu booyee police commissaire bi mu booyee noo gàngoor boo xamante ni police bu ñu oto la ñu yor dal fi daa nekk ba guddi bu guddee no police dellu mujj police daal di wax soxna si ni ko ñii ta daaneel bu demee bu noonee ginnaaw sëg yi ñu daaneel ko ngir bañ liggéey bi àgg rek waaye mujj policier commissaire ni kon boog soxna Saybata la ci tane dañoo ñi naan nañ ñu kon boog waxal sa waa kër ñuy fanaan man mi si Cheikh Mor Ba mi ak Xaadim si xawma ko ñeenteel am na ko ñeenteel de waaye kooku xamatuma ko noo fa daa fanaan ba tey yàlla dogal na sëg yii àgg na ku ne xam kon daa nga fanaan si armeel ya fanaan nañ fi ñetti yoon ba mu demee ba liggéey bi àgg mu def ko fukki birig ak nangam seene ko suy ko ba mel ni tey mel na ni waxuma la Thiès waaye luy Sénégal sëgi ci yàq na ci gën a wér loxo mata ne néegu gardien sax def na ko fi def na néegu kii rob ci biir bi kii tey taxaw rob yi sax di Souleymane Cheikh Souleymane wutal na ko mu néeg te da day seet dëj ñu ëtt loolee soxna Saybata moo ko liggéey suñu digal kon loolee kéemaan la soxna Saybata ñaari jàkkay Baye Babacar Ngom lépp aju Sëñ Ablaye Yaqin ak jàkkay boppam jox ñu ne ca bayal ba xam Sëñ Ablaye Yaqin moo ko tuddee jàkkay boppam donte yàllaa ko moom ñaari jàkk yëpp sama kanam moo leen liggéey ko mu bi leen ay jumaa ci moom laa gisee Sénégal gépp fi ma sa dem Thiès gi amu fi ñaari jumaa yoo xamante ni matul kilomètre yëpp fees del kéemaan boobu soxna Saybata xabaru Baye bi taxaw na ko boobu million yombul de xëy na nag da ko laaj addi yi donga yi waaye nag loolee ba tey kéemaan la 10 millions juróom fa saase taalibe yi taxaw ci kii di lu sëñ Moussa Cissé mii mu soxna Bintu ñu liggéey ko nii lépp maa ngi fi la gën a yéeme nag bokk na ñeeme ne man
di magi jëm man sama ba 86 laa ko am jàng comme ñëpp doomam ji di Morba waaw Morba France lycée Malick Sy laa jàng bool Morba mii ami diplôme diw ak diw ami ak lu mën am daal mbooloo moo xam ne ñëpp a ngi seen diplôme du ñuy gone jaar fi ñëpp war a jàll jaar ñooñu mu fexe ba téye leen def ñoom yàlla ñu def lu gëm ko lu mu dugal la ñu def lu mu tere ñu bàyyi loolee kéemaan la soxna Sebata muy dem ba àgg ci seexal ñi ma seexal leen toftal mbooloo ñuy defare bilaay ci laa bokk fi ne maa ngi maye kii ma mujjee mbayee fii kërëm bàyyi ma ngi ni jigée Ablaye Gueye sës lañ koy wax jël naa ko dal kookee maa ko maye naa nangam ci mbooloo sëy soxna Sebata mën naa yenn ci moom soxna Sebata day faj këram guddee bëccëg nit ñaa koy rax waaw day faj ay jàngoro yu bari mi ngi noonu yan xeetu jàngoro nga ma ne na fekk sa xol fii doomi mu ci am yii sama kanam la ci penc mii moo ko yëkkati tànk yi daal la fa ñam daa wax li wax mu jóg looy demee si yonte Isa dong laa gise woon na mu koy def nag daf na ko de dégg na Isa nag ibnu Mariama looy def na ko day fekk commenté nii ñëw na fi bañ kii de faatu mu def la muy def mu jóg fekk naa fii ci Ngujaan gii ci fii ci xabru bi kere maay buntu ko koo xamante ni daa jóge Ngujaan boo Mercedes nga xew Mercedes fii ci kër xëy Xaadim Lo gii la xëy suba teel boobu maa nga luwee fee ndax man dañ ma laa jox néeg mu jox ma néeg fee ma jógee sama nit ñu di ko siyaar du ma xëy na siyaar si moom ma ko siyaar ba damaa ñëw siyaar comme ma yow de yiwu ma la ku lu wax loola lu ko wax nit dafi ñëw baatin ma yiwlu ma basan gi de kan la waaye mu di caam de am yéen ko de làqu ne yéen ko yàlla doon leer ku ko déggalan te moo doon sóor bi mu di caam lan la basan gi ci bunt bi Cheikh Thiam dama bëgg nga toog ko foo jëm waaye toogal ba ma jox la ndigal damaa toog ma naan café ñu naan café ba noppi rek ma toogal damaa toog tuuti rek mu dugg ci mi ngi ci néeg bi toog tuuti rek gis Mercedes bi tàll gaare sama kanam Mercedes bi tàll ab jigéen ne ci ak ki feebar moom daal ak maanaam ñaari góor ba ñett ak jigéen ak feebar ñu joto ba ñu ñëwee ñu gaare mu ne ma asalaamaaleykum ñun ma salaamaaleykum ma leen aleykum salaam maa ngi toog de ñun man sëñ bi kenn noonu dañuy laaj kuy marab bu ne fii kuy mocc ak def xeet yu mel noonu am na ku jox maam jub bu caw fii siiw na day mocc ak xeet yu mel noonu ma leen ku jox maam jub bu caw léegi fii waaye nag li ngeen de mooy ne bi ñu daayee li ñu maam bu fa la ne ma leen maam bu di sama wóla rek bi ngi boo loti waaye nag li wétoo mooy de ragal naa ni baat na ci waaye ku ma wax loolu may itam ma leen borom baat na ci gën a gaaw xam kii kon géey na ma de kon la taxan moom ma toogal tontu naa ko de tamit ci biir de ma ne daa mel ni baat na ci gën a ay de ñun ma baatin kay pour ko mën a am moonu gënal man ko xaar leen ma tuuti dem soxna Sebata ci néeg bi ni ko soxna Sebata nii la demee dem anañu nga mën nañ ko wàcc ponkal yaay xam nga lii kiraama la de te gisawu leen kat nañ ko wàccee ñu wàcce ko teg ko ci couloir bi tey fi muy toog ñu toog mu ne nag nañ ne topp leen ne yee topp leen ne waaye yow toogal sama wet ñu toog xaw moor mi fekk na ko xaw moor fekk ko waaye yaay Yàqin Fall bi fekk na ko yaay Yàqin Fall bi ngi dama seexale moom la teg Yàqin Fall mi tey doomu seen Adama Fall mu mam Sali waaw bi ma seexale yaayam la teg kere ma ngi toog booba la xoogul yàlla ko yàlla dool leer ñu toog mu wàcce ko mu ne indi leen ko fii ñu daal ko indi ci kanam ay soxna Sebata kii maa ne muy def la muy def di def la muy def bàyyi mu ni ndaw si àndal diw ngeen yëmma ko ca xamadu sama baay bu ma kenn topp laa wax ca am sa bul ñëw ñu daal koy yóbbu mu ne ca bàyyi mu ne Allahu akbar am na ndam de gars yi daal woote mu del woo leen am naa ndam ban demee àndalan toppuñu ko si biir kenn topp ko fii mel ko yóbboo moom man ci xabru ba ñu ngi lay déglu ban demee moom ci xabru lañ ne mu ne fa ba yàgg ndeke booba fee mu liggéey ci Ndakaaru am magasin la xam naa ni fa la ko loola dalee saytaan yi la yàlla dogal mu doon ndawal xam nga saytaan yi daa man lu ne ndawal ga ba mu ko bëggee jàllale ndawal googee moo takk ci put mënta ñëw ñetti fan laa waa ji ndawal baa ngi ci put lekkul naanu bu fa naan maar denc soxna Sebata ndi sama baay amaan na ndam sama baay defal may bàyyi na ma ndam de ba nu demee morso ba daa keñ
foofu kenn mënu fa nooy waaw soxna Seba di def na lii kooku ci la xamali ko ba mu ñëwee ci kër gi daa yendoo nelaw bu ñu waxee lekk daa nelaw ba keroog daa yendoo nelaw laa wax ci la jóge wér bu ko dee waa Ngujaan ñëpp bat nañ ñëw fii di si at di séeréer booba lañ jëbb doon taal bi soxna Seba lii maa ko fekkee soxna Seba ay kilim kéemaanam mën naa cee fanaan ba mu nekkee Ndakaaru nag moom ci nit saa yi dama ko jëlal loolu moom dama ko jëlal ba foofu moom def na fa lu ne waaye lii mooy base mën nga ko lim Cheikh di yàq ni daal ci ñamal ba ci kanam waaw macha allah xam naa sax yow faaw ñu jëlaat la beneen émission si plateau bi ñuy def si bisu màggal incha allah dimanche ndax yow ñi nga xam si soxna Sebata macha allah yaatu na lool te da ngeen yàgg loolu xam na ko te yàlla ngeen gën a yàgg macha allah kon soxna Sebata yàlla na fi yàgg loolu tax di leen xamal ni ak mboolum jullit boo ko ñaanalee ñaanal nga ñëpp waaye damay ñaan ni mbokk taalibe yi jëmm ju am bu bëri yërmande la soxna Sebata loolu sax soxna Sebata daa bëri yërmande barke Cheikh Rafal du question moom dara mais ku am ndimbal dëgg di nga jaxasoo moom ndax bëri na yërmande tabe na laabir la moo tax ku ñuy ànd ak moom nañ gën a góorgóorlu te xam ne ku roy si moom rek noppalu àdduna booy ànd ak kilifa ak ku munti doon da nga jàng si jukkoom jàng si ay melokaanam ndax loolu moo lay dimbali moo lay jàllale àdduna programme yàlla du programme doomu aadama yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko si jaamam moo tax kon lu waay am rek xamal ni loolu wàccuwaay bu ko suñu borom ko fàggul la kon nit ki da nga ko war a yéene lu am rek xam ni yàlla la waaw innama amru iza arada shay'an lahu kun fayakun waaw loolu la suñu borom wax waaw kon nag nit nañ góorgóorlu si yéenante lu baax defante lu baax ñaana soxna Sebata mu yàgg fi loolu tànd ak wér loolu rek laay wax te fépp la nañ góorgóorlu te xam ne kin àndal Sëñ Tuubaa Cheikh Maam Cheikh Rafal gaa yi baax yëpp te bàyyi mooy Muhammad rasulillahi abdullahi al yaqin al mahdi kon nag Sëñ Thiam dañuy tàggatoo rek ndax émission bi si jeexatal bi la nekk waaw dëgg la sëñ yaa xi ña ngi yooyu tam yàlla dimbal na la ndax man kere ba nga dama laa wax ne kere ba nga xëyee ba nga ñëwee waaw fekk na booba kuñ na Ali Sey Fall xam nga fàttewu noo koy suba kere noo néew ma noona de noonu la ñeen yëguñu ko di waaye la ma fen li ko noo toog soxna Sebata na ma ne xaw ma jëlee télévision nga daal di ñëw télévision kon day mel ni loolu la baatin la de xam nga baatin waaye mel na ni moom la dëgg la te bi nga ñëwee tam yàqin nga ñëwee dëgg la ci yàqin ñam waaw moo tax man la yow ndam nga ndam ba noppi wallaay sax sa lépp day baatin wallaay dëgg kon li wéetoo mooy yow kenn mën laati de cey te nag li wéetoo mooy xeex la sax waaw daa wóorul daa wóorut ndax xamaa ni ko xeex doom dam barke Cheikh Rafal billaahi Cheikh Thiam la wax barke Cheikhul Khadim ku ma jéem a xeex tawat ku la jëm a xeex la tawat day faatu nay tawat jaare fa faatu jeex na bu ko barke defee Cheikh Rafal bu ko defee loolu dama koo xam dama ko wan fii xur bi nekk fii si biir barab bi barke Maam Cheikh Ibrahima Fall wallahi azim ak màggal kii ñu wàcc ma ne ga damaa tëdd ba guddi ñu wan ma xur gi fekk ba barab bi li fa wër yëpp nekku fa mais su xur la nekk nga gis ñi ñuy sol comme yëre armal yi di dugg di génn macha Allah soxna Sebata woo maane pour mu woolu ma taxaw si bunt bi ni ana Yaqin Ñang ñu ne ko yow mu ne ko Yaqin TV mu ne ko nan ma ko wool mu jëlal ma nit ñi génn si xur bi nekk sama barab baay bi sol lu weex tàll ma koy filmé macha allah kon loolu ab jàngat la boo xam ni kon ku yebul maanu ku yebul ñaan ku yebul xam ne liggéey Yaqin TV sa kaw sa kanam loolu dama koy wax te du ma ko tàyyi di ko wax yàqin ci boppam nee na mooy tànni gaayam yàqin nee na bëgg a ñëw ci man taxul mën a ñëw ci man da ngay bokk ci man ma wala boo ñëwee da nga cee bokk yàqin wala kon yow liggéey bi da nga cee bokk te kenn gën la ci diggu bi nga ñëwee yaa yor suñu télévision kon bokk ko man na nga ñu ko abonné képp koo xamante ni man nga ko ñëwal abonné ci Cheikh Yaqin Ñam fii ci Yaqin TV xam ne ndam da nga ci am ndax képp kuy abonné soxna Sebata da ci jàpp man nag maa ngi cité Xaadim ndax sama daara fa la ne daaree mag la nag yàlla xam ne nit day jóge Touba gaari otoom ni ma tableau bi laa gis tableau boobu soxna si gis na ko ni ma tableau bi yàqee na ngi nii loolu da sama doole
waaye yàqin mooma ni demal nga dem Sidi Xaadim Sidi Xaadim ba ma demee kër lañ ma fa jox kon loolu yàqi na ba ma demee tableau laa fa def tableau bi ñaar nañ koy dindi ma ne ba kenn di ko dindi waaye mel ne ba li am na 7 ans kenn dindi kenn ñi mu ko xool sax xamuñu ñaa agir tak ma leen booba Talla Sylla fi ne Talla Sylla moo gisee Talla Sylla ñi ma ne si tableau bi gis naa ko ñooy ci la bokk boo dee mel ni ma ñëw maa ngi ñëw dama lay àggale rek bu ko dee mel ni daara sama daara foofee la nekk ci ndigal Soxna Sebata daara ji tuddee daara si Abdoulaye Yaqin ci kanam élevé ba kon loolee ku ku yittewoo Soxna Sebata rek ku mu yittewoo ma Soxna Sebata nga yittewoo daara ji foofee la toll loolee nag noonu naa ko leeral la def macha allah Sëñ Thiam di rafetlu wax dëgg yàlla kàddu yi rafet na te ku baax xol nga na nit boo ko xamul rek xamoo ko jëmm ju baax nga ku bëgg borom barab bi nga te macha allah moom man li may wax rek samay mbir day yaatu képp ku bokk si Yaqin yaa ngi si biir Yaqin TV kenn mënu la see génne képp koo xam ni yaa ngi bokk si diine l'islam kenn mënu la see génne Yaqin TV day yaatu te day gën a yaatu lu waaye nag di wax te macha allah moom man li may wax rek samay mbir day yaatu képp ku bokk si Yaqin yaa ngi si biir Yaqin TV kenn mënu la see génne képp koo xam ni yaa ngi bokk si diine l'islam kenn mënu la see génne Yaqin TV day yaatu te day gën a yaatu lu waaye nag di wax lu waaye di bëgg ak lu waaye fu waaye di bëgg a jëm lu dul ñaanal liggéey bi mu jëm sa kanam liggéey bi liggéeyu ngërëm yàlla la. kenn mën ko tee dem nag waaw man kenn mën ko tee dem. barke Maam Cheikh Rafal ne ñëpp rafet njort te xam ne ki ñuy liggéeyal moo mat a liggéeyal. ki ñu àndal moo mat a àndal muy Soxna Sebata ay dara. barke Cheikh Rafal te biir bi du zahir baatin la ndax ñun studio bi man damay wax chef professeur damay jàngale ba école tijjee damay jàngale ci lii macha allah yàlla may na ma xam-xam bi waaye dama ko jël jagleel ko di ko liggéeyal Serigne Touba Maam Cheikh Rafal ak jëmm ji di Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yaqin mani waaw professeur nga waaw waaye li doo di nga am lu professeur lu am wallaay lii nga am nii waaw sa liggéeyum ndey la sa liggéeyum maam la Mbàkke borom Touba mani sa day dafa xëy sa got nga diggam jox ji wallaay waaye professeur sa morom yaa ngi fi de waaw waaye doogu naay sëñ Bamba laa wax waaw di nga am fii lépp fuuf la ñu am Mbàkke Cheikhul Khadim ëllëg boo fi jógee yàlla yeex ak ku la yaakaar àjjana la jóg wallaay barke daal lan na ko yokk loolu day bu may ñaan wallaay loolu dama la koy confirmer sëñ Salim Mbacke billahi ak màggal gii ñu wàcc ñetti weer avant muy làqu man moom kase ak sëñ Xaadim Njaay ndax si écran laay waxee mu wooma sëñ Xaadim ni ma sëñ bi génn na ma nekkoon bëkk néegam sëñ Xaadim Njaay Kara suñu mbokk la suñu lépp la suñu mag la waaye ma nekk Serigne Moutada mu wooma ni ma Yaqin mu ni ma si Abdoulaye Yaqin ñëwal sëñ bi dafa génn na mi ngi si ëtt bi noonu bi ma ñëwee fekk sëñ Saliou toog suunu noonu ba ma ko tiimee man asafula bi ma ko xoolee ma daal sama fit bi tëf ma jaxasoo sama tànk yi mënatul dox sëñ bi wax ma agsi bi ma agsee bu bind sama bopp alxuraan ak sama digg ginnaaw dima salade léppay baax te jàppal ni da nga yéene ñëpp jàmm waaye day ku yebul yéene la jàmm boobu lépp baax barke Cheikhul Khadim billahi ku yéenewul liggéey bi jàmm barke Cheikh Rafal doo am jàmm te du yàgg di nga am gàllankoor ndax lu mel nii boo ko tegee ku nekk rek di nga si jéem a wax say loo xam ni wala nga jéem see def loo xam ni du antu waaw barke Cheikh Rafal du antu liggéey bi mi ngi dox te li koy doxal mooy borom barab bi kon nañ ñëpp xam ni ñun ay murit lañu ay taalibe Serigne Touba lañu Serigne Touba rek lañ yaakaar kon nañu xam ne lii ñu samp nii na si ñëpp jariñu tëjuluma kenn benn bunt ku ñëw di nga si am la nga sa bëgg am di nga ko am barke Cheikh Rafal ndax ay murit lañu te Serigne Touba lañ yaakaar waaw bitim réew nag ñu ngi leen di gërëm ndax taxawaay bi ngeen am si kër gi gis nañ seen i addiya gis nañ seen taxawaay barke Cheikh Rafal waa réew mi tamit ñu ngi leen di gërëm waaye bitim réew moom surtout bitim réew macha allah gars yi nekk bitim réew bëgg nañ Soxna Sebata loolu bëgg télé bi Yaqin TV léegi rek am na koo xam ne ni ma musuma gis Soxna Sebata waaye de li may sàkku damaa bëgg rek dugal sama addiya yónnee fukki junni li ma tegal ma ko si loxo Soxna Sebata barke Cheikh Rafal Soxna Sebata ñaanal ko ba pare séexal ko ndax ne ni ma defu yéene nga def ndax démb suñu émission bi ñu seetaan am na ay alal ay xéwal lu nekk di koy waaye lu waay defal Soxna Sebata sa bopp nga ko defal waaw macha allah loo ci def daal ci lu baax ci yow la jëm si waat rek wallaahi si yow daal li wétam mooy waaw professeur plus ngay doon incha allah plus nag moo mën a at bu ne waaw wallaahi professeur plus ngay doon allahumma amiin alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin نفرنا لك فتح وينزل قالوا من في حضرته نازلت نعم تويل لنا أمر توفيق يا الله أزبر السوري أزبر أمور كذا ودابنا كلنا أحداء ودابنا كإلى الإداء يا مرحبا barke Cheikh la yaqin macha allah mi ngi koy tisiw di seen moor moom la ñu ñaan gi yegg na ndax seen Mor Gadiaga waajuram seen Fallou Gadiaga moo àndaloon si maam yaqin waaw mi ñëw macha allah jërëjëf mani yaqin léppay baax ñaan naa macha allah léppay baax alhamdulilah